asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddaliwaat sunu yaakaar cheikhuna ahmadul xadim ñoo ngi ñaanal sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yal na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram waaye di ñaanal borom ëtt bii ñu toog di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir ak mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Khadir gépp suñu borom may leen fanu gudd lool waa ànd ko wér bokk yi nag ginnaaw kàddu yi ndigal yi bàyyi ko ci sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa jëm ci liggéey bu mag bi nga xam ne mooy liggéey bi ñu liggéeyal lislaam ci néegub yàlla bu mag bi nga xam ne moom la sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ñaanoon boromam ba may ko ci géej gi ñu di ko amale fii ci Touba nag muy yeesalaat jumaayi Touba te ku ne xam ne ne yeesalaat jumaayi Touba la sëriñ Touba waxoon ca tabax ga buñ ko yeesalaat loolu rek mooy dellusiwaat moo tax bi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir jotee ndigal li nag teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha rakkam di jëwriñam mu fas yéene toog nag woote ci liggéey boobu nga xam ne moom la sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha santaane sëriñ Cheikh jox ko ci ndigal mu di ko woo nag diggante taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi ñun ñëpp dañuy maasi déglu Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen njabootuk sëriñ bi ci biir njabootuk sëriñ bi njabootuk sëriñ Abdoul Khadir ci biir njabootuk sëriñ bi maa ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Cheikh Mbacké ibnu sëriñ Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moom mi nga xam ne moo toogee ci ab jataayam ci kàddoom lay bëgg a jottalee nuyoo yi ak wax yi ma fiy wax yépp rek maa ngi koy wax ci aw turam jataay bii sax ci koor gi lañ ko bëggoon waaye xataayu koor neexutu booleeg dara li sëriñ Abdoul Khadir wax koor neexutu booleeg dara loolu moo waral ñu indi ko ba nëgëni waaye waxtu wu ne xool nañ ci koor gi ci bëccëg bi wala guddi gi jataay buñ mën a amali lii kon moo ñu jox ndigal ne nañ leen jot li yéen taalibe yi ci ginnaaw bu mu jotee ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha taalibe yëpp it jot ko ci yeesal jumaay Touba moom ñim sañ a soññi muy njabootu Cheikh Abdoul Khadir la ne naa soññi mbooleem taalibe yi ak soppe yi ak daayira yi ak fédération yi ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew ak fu ci waaye mën a aju nga góorgóorlu te xam ne liggéey bii ñu ñuy woo doonul liggéey boo xam ne da nga naan li ma mën naa ko ci def da nga ciy def loo man ak loo mënut mu defal la loo jomb moom sëñ bi nee na man ku ma defal loo mënut ma defal la jomb kon liggéey ngi boo xam ne tawfeex la gaal la goo xam ne day dem jaaroon na fi ba jàll ba mag ñi jàpp ne sax kenn mënatu ci amaat la ndax gaal la goo xam ne sëñ bee ci daylil boppam la mu daylil boppam wax wooteel ko boppam woo kilifa yi waxal leen boppam liggéey bi woo leen wax leen mbindeef yi ko sàkku ci moom ngir bëggoon koo liggéey tam gàntal leen ngir bëgg taalib yi mën cee jëriñoo santaane ko ba ca waxtu wooye ñaar fukk juróom-ñett lañ doon def mu yéem tubaab yi lool yéem ñëpp ndax booba wax jamono ji naqari na waaye liñ doon laaj impôt juróomam la ma ko signé bi bu nettalee juróomam moom lañ doon laaj moom la sëñ bi doon laaj mu ñaar fukk juróom-ñett boo ko xaajee difficile dana la jox juróomi bopp te boobu impôt dañuy fekk nit ñi di leen dóor di leen sonal te dañ ko génne ñuy joxe ñaar fukk juróom ñu ñëw nag laaj sëñ bi ne ko Mbacké yow lu tax yow li ngay laaj man maa ko waxee noonu nag taalib bi sama waxinu taalib waaye ñoom tubaab ñoo ko laaj rek dañoo gis ngay laaj yow nit ñi te ñuy ñëw ci seen coobare di laaj te ñun impôt yi liñ leen teg juróomi lii ngay laaj la te mënuñu ko def sëñ bi ne man de yéen bi ngeen leen di woo da ngeen leen a force man nag bi ma leen di woo ci seen coobare laa leen woo ku man it laa wax te yéen da ngeen ne ku mën ak ku mënu na def li ma koy doyee it ci jàkka la bu noppee ñëpp a ko bokk yéen ñii sax bu ngeen ci amoon soxla bu noppee yéen ak ñu ne ci yem ñu ne yeey leen waxoon ne xamatuñ luñ cee teg kooku mooy loolee nag moo dil si gaal googe moo fi jaaraat sëñ bi waxoon ca lam ca doon wax ca daale ci lam ca daale wax ca it ne bu ma noppee ci jumaay Tuubaa jii di
jumaay njëriñ bi sax waañ lay doon ci moom waaw kon nag moo lay xam ne liggéey bi ba tey rek dañ cee war a ne muy liggéeyum ngëneel di liggéey boo xam ne ku ci def ku ci def loo mënut di wóor na leen ne sëñ Tuubaa dina la defal loo jomb xéewal la gu réeréeré gu ñu sëñ bi teeral muy ak gaal goo xam ne bu wër al fulka tajri fil bahri bi nihmatillahi ak gaal la goo xam ne day daw ci géej gi rek ànd ak xéewal gu yàlla gi bu doxee ba mu yàgg mu jaaraat fi dimbali ñu waaye la ca sëñ bi waxaloon boppam ci nekk ku ko ci jëf ak ku ci fés da nga fés ba faw kon loolu ndimbal la loo xam ne baatam li ñu leen di woo daal ku ci jëf da ngay wóor ne leen ndigalu sëñ Tuubaa la lim ci daaleet ku ciy jëf da ngay xam ne sëñ bee ko daali waaw te moom nag ay waxam booy gudd fan rek loolu wóor ne li sëñ Abdoulaye daa wax rek loolu wóor ne moo ko wax loolu wóor ne sëñ bee ko bind boo jotee woon Lawhul Mahfuus da nga ko ci jokk nee na maga ko wax aktubu naaxilan min allawhi min qalamihi wa fi hurufi lam amin waaye loolu wóor ne sëñ bee ko wax ci làmmiñam boo guddee fan da nga ci teg sa bët lam ñu waxoon ci jumaa ji di ñun ñëpp gis nañ ko waaw kon nag te ku ne dégg na ni sëñ Fallu nettalee mbindeef yi ak lañ doon sàkku ba liggéey loolu mënuñu fa àgg ñun waaw te Cheikh Mamadou Fadil nettale ko ci làmmiñam kon nag yàlla na nu yàlla dimbale ñu ngi ciy woo nag sëñ Cheikh nag dafa bëgg képp ku aju ci kër gi wala nga di ci soppe wala nga bëgg sëñ Abdul Xaadir Mbàkke sa jëf nga góorgóorlu ci te daal ci jëm na nga ko mane te kacey sa buntu nga jaarale ko ci moom waaw fédération yi daayira yi ñoom it la ñu war a def ñoom it ku ci ne fañ la def muy sa njiit nga jaarale ko foofu ñi ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan ni sëñ Tuubaa jëf jëpp mu nangul na ko gàttan nañu ci pas yi bañ mën a jëf waaw ndax lii kat force saaniha la boo xam ne kenn wërtu feexe mu raw la am nos bu gaar la bu jaar ci suñ kanam kon nañ fexe ba nos boobu bañ ñoo rëcc yàlla na ci yàlla dimbali ku ne xam na li ne ci liggéey jumaa waaye ku ne xam ne ci lu ne ci liggéey jumaa yi sëñ Tuubaa ji waaw kon nag yàlla na ci yàlla dimbali te it alxuraan waxoon na ne qul in kaana aabaakum wa abnaakum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa xasiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fa tarabbasu xataa yaati allahu bi amri bu fekkee seen baay qul in kaana aabaakum bu fekkee seen baay leen gënal wa abnaakum wala seeni dooma leen gënal wa ixwaanukum wala seeni bokk leen gënal wa aswaajukum wala seeni soxnaa leen gënal yàlla wa xasiiratukum wala seenu giira leen gënal yàlla wa amwaalun iqtaraftumuha wala alal ju ngeen denc ca banque yi moo leen gënal yàlla wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wala commerce bu ngeen di ragal mu lamb moo leen gënal yàlla wa masaakinu tardawnaha wala ay logement yu ngeen dëkk bu fekkee yooyu leen gënal yàlla xaar leen ba yàlla ñëw mbiram ci yéen ñëwee da ngeen xam ne ni kon nag yàlla na yàlla dimbali bañ bàyyi xel laay woowu bu baax a baax waaw wa kullu aamin wa antum bi xayrin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. dafa mel ne sëriñ bi woote bi yàlla rek la nettaliwaat ndax yàllaa njëkk a wooteel boppam te mbooleem liy gàllankoor doomu aadama ci ngir mu wuy si woote bi yàlla sëñ bi yàlla waxal na ko boppam muy alal baa doom wala soxna wala baay walay bokk wala aw xeet wala ay tabax wala commerce lu mu ci man di doon yàlla nee na maa gën loola ci yéen kon nag liggéeyub yàllaa ngi nii boo xam ne du nekk kenn néegub yàlla la boo xam ne dañ koo def ci dëkk boo xamante ne bi nag sëriñ Tuubaa ne waxal na boppam alxuraan waxal boppam inna lasina amano wa hamilu saalihaati tuuba lahum foofee nga xam ne gaa yi gëm yàlla tey def lu baax mooy seen kër bu ëllëgee foofee lañ jéem defe néegub yàlla ba fas ko yéenee wootee di ko yeesalaat kon sëriñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp nag xarit baa soppe baa wëllëre Cheikh Abdou Khadir nag li mu am ci ay taalibe lu ko ëpp am na ko ci ay soppe
xar kanam la boo xam ne ku ko masaa jàkkaarloo bëgg ko te moom du fi jóg ba faw kon liggéey baa ngi noonu Serigne Cheikh nee naal ku ci feeñ yàlla boo ta nëbb ba faw na ñëpp maa si wuy si Serigne Cheikh ba li nga xam ne moom la yéenee teg ci loxol Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom jàppale ko ba mu teg ko ci te tegaat ko ci ay yoon te yàlla guddal fanu Cheikh Mouhamadoul Mountakha guddal fanu njabootu Serigne Touba gépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. طوبى لعبد مريد صادق له بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بخف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بخف الذي جاء الأمين به